asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex saadata daara yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént tox cigarette rawatina wala poon wala yeneen xeeti tox yi. xam ngeen ne am tox mooy jëfandikoo la ñuy tuddee tabaa jëfandikoo gi nag xam ne da ngay mucc saxaar si muy dem ci sa biir loolu mooy am tox lépp loo xam ne yaa ngi koy mucc muy dem ci sa biir ci saxaar loolu la ñuy tuddee am tox benn nga def ko ngir bànneex plaisir ak nga def ko ngir wane ak puukarewu ndax am na ci ñenn ñoo xam ne ñaare affaire yu guerrier moo leen ciy dugal wala nga def ko ngir ñame bëgg a def dara lu mel ni tux yàmba ak yu mel noonu tux nag ñaare ki koy def ak lu mën a tuxe maanaam lu ñuy tuddee produit chimique yu baree bare rawatina li ñuy tudde nicotine nga xam ne daanaka ci xeeti tux yëpp am na ci te mooy daanaka drogue bi nga xam ne moo lay xëcc yow mi nga xam ne yaa koy jëfandikoo ba mu mujj nekk drogue ci yow ba dootoo mën a bàyyi tux moomu ak yeneen produit chimique yoo xam ne sax mën nay indi ay jafe-jafe ci li ñuy tudde système nerveux muy al jihazul asabi ak yeneen cellules yi nga xam ne nekk na ci biir yaram wi nga xam ne day tux cigarette nag mel na ni mooy li nit ñi di ëpp lu ñuy jëfandikoo ci seenum tux nga xam ne daanaka réew yëpp maanaa ajandeeguñ ko daganal ko te mu bokk ci yi nga xam ne moom it day lor wala sax muy poon mi nga xam wala sax muy xashish mi nga xam ne ñaare dañ koy lëmas ci kayit di ko tux yooyu yëpp ay xeeti tux la yoo xam ne day gaañ doomu aadama wala sax yi ngay faral di gis ñu koy mànq cim ndox di ko tux nga xam ne ñaare bari na ci dëkku naari wala ci dëkk tubaab yi nga koy gis wala sax ay xeeti tuxukaay nga xam ne électronique la nga xam ne moom la tubaab yi mujj génn yooyu yëpp ay xeeti tuxukaay la yoo xam ne day lor doomu aadama bi tux nag lu mat milliard ak ñetti téeméeri million ci doomu aadama daanaka wala lu ko ëpp danañ koy jëfandikoo tux mi nga xam ne nag mooy gën a gaañ doomu aadama ñu tudde ko drogue dure benn muy hashish bi ñuy tudde yamba wala opium ak yeneen xeetu drogue nga xam ne moom wala cocaïne nga xam ne moom yooyu ay drogue dure la wala héroïne nga xam ne moom lu gaaw a gaaw la ci yàq xelum doomu aadama bi ak wérug doomu aadama bi tux nag buñ koy xool ci jamono bu yàgg-yàgg la am daanaka ci maanaam saxaafaat boo dem ci àdduna bi dëkk boo dem ci àdduna bi dañ koy jëfandikoo benn mu nekk ci jëfandikaay yoo xam ne am na ci ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci seen wàll manifestation religieuse moo xam benn buñ daan def ay sacrifice ci seen yàlla yi seen xërëm yi wala boog ñu ne dañuy laabal nit ki ci ay esprit wala boog sax ñi nga xam ne ay xeeti njabar nga xam ne daanaka bala ñoo mën a njabar dëgg faaw ñu am tox nga xam ne daanaka da leen di tàggaleeg seen sago wala boog da leen di may kàttan ba ñu mën a teewlu ci la ñuy def yooyu yëpp nag ay dégg-dégg yu wuute ci jamono yu yàgg la nga xam ne ci ay barab yu wuute
nga xam ne am na sax ñoo xam ne am tux moom maanaam luñ ay kilifa ko daa def xeeti lu mel ne ay sigaar nga xam ne tuxukaay yoo xam ne borom alal yi ñoo koy daan def ba léegi sax. waaye nag ci jamono bii nga xam ne lenn ci wala boog li ëpp ci borom xam-xam yi nga xam ne càmbar nañu wàllu tux moomu bokk na ci tux li ëpp li muy rey ci doomu aadama maanaam li ëpp liy rey ci doomu aadama ci àdduna bi am tux moomu moo ci jiitu ndax lu ñuy tuddee sartaanu ria mooy cancer de poumon wala sax ay crise cardiaque loolu am tux da koy joxe bu baax a baax a baax ak yeneen xeeti feebar yu baree bari nga xam ne ki nga xam ne day tux wala sax ki nga xam ne tuxul sax waaye mi ngi jege saxaar si du ko dugg loolaa nga yooyu mën naa bàyyi ko ci kooku jëm ci moom. loolu nag moo waral dëkk yu baree bari ci jamono ji ñu teg ay taxes yu diis a diis ci xeeti usines yi nga xam ne ay usine de tabac lañ nga xam ne ñooy defar xeetu tuxukaay yooyu te mooy cigarette yi waaye ba léegi teewut ñu bàyyi ko ndax ki nga xam ne jëfandikoo ko na ba tàmm ko drogue lay doon ci moom day doon loo xam ne su ko deful rek du am jàmm. moo tax lu ñu tuddee al munazamatu sihhiya al alamiya ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi jàpp ne maanaam tox daal mooy menace bi gën a rëy ci àdduna bi mooy menace sax bi gën a rëy nga xam ne ci depuis doomu aadama mi ngi fi ak léegi maanaam tox moomu mooy menace bi gën a rëy ci wérug doomu aadama bi ndax xool nañ ne lu ëpp juróom-ñetti million at mu ne dana faatu bàyyi ko ci am tox ak lu mat million ak ñaar téeméeri junni nit dana faatu ñoom it jële ko ci am tox moo xam ne sax nit day tox seen wet wala yu mel noonu te faatu googu loolaa koy sabab. kon nga xam ne tox li muy yàq ak li muy faat ci bakkan bari na lool. bu dee ci wàllu daganam ci wàllu lislaam nag ca jamonoy lislaam bu njëkk ba maanaam am tox ñëpp ci borom xam-xam yi ñaare dañ koo siboon rek ndax booba xañ na cigarette amutoon lu mel ne pon yi moo am ak yeneen xeeti hashish yi nga xam ne li ñuy tudde nicotine sax amu ci woon moo tax ci yooyu jamono di ëpp ci fuqahaa yi ñoom dañ ko siboon egguñ ci woon di ko araamal waaye nag suñ jamono jii nga xam ne ginnaaw biñ découvrir maanaa li am tox di rey ak li am tox di yàq ci wérug doomu aadama lu mel ne cancer di ko jox ak yeneen ci la ñi nga xam ne ñu fuqahaa jamono bi nga xam ne ñoo ci ëpp nag ñu araamal am tox ndax kat li aaya boobu di wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka maanaam bu leen alak seen bopp te mel na ne ki nga xam ne day jëfandikoo cigarette wala leneen ci am tox day alak boppam te loolu alxuraan da ko aaye ndax day nuru aqaro tox nag na nga xam ne yow mi koy def day wàññi leer ni muy lëndëmale sa jëmm di lëndëmale sa cër yi noonu lay lëndëmal sa digg ak rawaxaane rawatina yow mi nga xam ne da ngay liggéey tur yàlla moo tax mag ñi di wax ne am tux day wàññi leer te leer kat jullit bi mënu ci am lu ko doy kon lépp loo xam ne da koy wàññi loola lu jar a bàyyi la te suñ kilifa gu mag Cheikh Mouhamadul Fadal mas na cee joxe misaal mu yéeme mu mat a bàyyi xel te mu leer nañ ci ka ñëwoon doon ko laaj ndax cigarette dagan naam déet da ko ne taalal benn cigarette mu taal mu ne ko toxal muy tox ba mu des tuuti mu bëgg a bàyyi mu ne ko déedéet bul bàyyi kay toxal ba mu jeex tàkk
mu ne ko kon damay lakk. mu ne ko waaw kay mi ngi noonu. kon am tux ku ko bàyyiwut fi mu lay jëmee ci lakk la jëme, mooy yàq sa wér-gu-yaram te it mën naa yàq sa digg ak sa borom, ndax mel na ni ñiy jëfandikoo xeeti drogue ak xeeti yàmba ci am tux moom lañ tàmbulee. kon loolu jàngale mu leer la, yal nañ ñu ko yàlla fayal. te seetlu nañ ki nga xam ne day tux ba faatu ci, ñaare bu faatoo da ngay gis ndox mu ñuul kukk xeeñ xunn mooy génn ci moom, te loolu lu doy waar la. kon képp koo xam ne danga koy def war ngaa def ay yitte ba bàyyi ko, ndax li muy xañee dafa bari. dalay xañ ak wér, te buñ ne ak wér ak gudd fan aju na ci. dalay xañit sa digg ak sa boroom, ndax ginnaaw day wàññi ak leer, loolu mën naa wàññi sa digg ak sa boroom ba noppi day yàq sa alal. te luy yàq alal lislaam da ko aaye, rawatina ci ab jullit. bàyyi am tux nag am na ay tegtal yoo xam ne képp koo xam ne taxaw nga ci bëgg koo bàyyi dana la dimbale ci nga mën koo bàyyi. kon mbokk mi buñ dikkaatee incha allah dana dikk ak yow ci gént yi, may la ci ay tegtal gént di ko tox, wala nga gént mbooloo mu koy def ak yu mel noonu, ndax bari na lu muy dikk ci gént nit ñi te dañ koy laaj bu baax a baax. waaye nag loolu ci beneen jotaay lay doon ci ndimbalan borom bi subhaanahu wa taala. kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.